noonu dinañ ko jéem a programme bu baax a baax fàttali ko suñu Massamba Ndiaye lii moom dañ cee sant bu baax bu ma waxee dañ ko sant bu baax nag day doon loo xamante ne ko amul xel di nga yaakaar ne waxu dof laa wax waaye suñu Massamba boo gisee li ñu sant bu baax dañoo leer ne bëgg nañu mujj gi mu am ñu am ko te wóor a gënu ndax dinañ ko am moo tax ñu sant bu baax te rafet ci moom njort bu baax bés bi ñu koy fàttaliku ay yéen ay nit bu baax ngeen moom loolu rek la amata ci ñun muy jàpp ñaanal ko taxawu ko fi nga xamante ne moo fa lañ ko mën a feete ndax moom fee mu tëdd ne soxla lu tudd leneen lu dul ñaan xëy na nag ñaanaloon na boppam macha allah avant mu fi jóge ñun ñëpp bëgg nañu mujj bu rafet gi mu am ñun ñu am ko waaye gën yéen ñi nga xamante ne yéen a fi nekk di fàttali ko suñu Massamba Ndiaye yal na suñu borom yokk seen taxawaay dafa leen fajum aajo dafa leen taw bu di yàqu ci barke wax dëgg bëgg nañ bu baax ne nañ bés du tut borom lay dolool waaye suñu Massamba jóge na fi waaye mu ngi jëriñ doomu aadama yi ci mbaaxam ci postéefam baax dëgg yal na ko suñu borom gën a taxawu tabal ko ci àjjana yi gën a kawe ci barke xasida yi barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax dëgg sant nañu baax mbooloo mi ku gis nga xam ne suñu Massamba amoon postéef la kon suñu Omar yow itam amuñu solo ndaxte comme li nga ubbi nii Mboyeen TV yal na suñu borom barkelal ko ba mu doon ay télé te it comme li ma la waxoon rek nit bu nekkee cim réew day am loo xamante ne nit da koy créer ñu koy liggéey ci ne lu fa mën di ñaan rek tey jii nag ñu nekkoon fii ci bés bi nga xamante ni bés gënu ko mag akasa di suñu wëlëre di suñu lépp ñu koy fàttaliku chaque année rek saa yu ñëwee rek mbokki taalibe yëpp tas waa daayira Saxaadatu Daarayni yëpp dañ fiy teew ak ni jàngatu xasida yi rek daanaka dañ fiy teew te yàggal na fi ñu mën di ko ñaanal ci barki xasida Massamba moom dafa doonoon kenn ci ñun doon ko doon roy azim suñu xol sax dafa tooy mënuñu sax wax ci moom waaye rek yow it sëñ Omar suñ borom gën laa jàppale bu baax muy lii nga xam ne de yaa ngi koy jàllale di diine ak lislaam ñu ngi la ci sant bu baax te egg rek nga egg fa di barke xasaay di ziare sëñ Xaadim Fay Bisri moom it jàmm mbokki jullit yi mbokki daara ñu ngi leen di waat leen ziar yal na la ko sëñ Tuubaa def di yiital nuyoo beeg ziar bi waa kon kuréel Saad bu ko defee dañuy wéyal ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di di leen jox ñaanal liggéey bi suñu borom gën ko nangu ndax wax dëgg fa yàlla nangu na ko waaye ñu ngi ndokkeel jëwriñ yi yëpp ci feeñal ñàngum xasida yi sëñ Abdoulaye ak ñàngum bismillah alxuraan bi yëpp ñu ngi koy ndokkeel waa Saad Daarayni bi yëpp waaye nag ñu ngi ndokkeel sëñ Xaadim Fay Bisri mi nga xamante ne ginnaaw yàlla bés bi ci ay loxoom la ko suñu borom jàllale ñu ngi koy ziare bu baax sëñ Xaadim Bisri di ziare mbooleem jànkat yi xasida yi nga xamante ne teew nañ ci bés auzu billahi mina shaytaani di rajim ñaan nag xasida yi ñu fi jàng yëpp ak njàngam alxuraan bi bismillahi yëpp rahmaani yàlla na rahim ko suñu borom nangu te ful ko def ko yiw bu bare sotti ko ci kaw sëñ Massamba Ndiaye akasa mi nga xam te ne mooy borom bés bi ala alihi wa sahbihi wa lii moom sallama wax dëgg fa yàlla soññe la ci ñun ñëpp taslima mbooleem murit yëpp lii soññe la ci ñoom ndax tamit allahumma salli képp ala koo xamante ne yaa ngi béy waar ci xasida yi ba suñu borom wa jëlee la fi mawlana ah ñi muhammadin nga xam te ne ñoom nga fi bàyyi wa sa ginnaaw ala alihi wa di la sahbihi wa fàttaliku sallama taslima kon lii wax dëgg fa yàlla soññe la bu baax a baax ci ñun ñi nga xamante ne teew nañ bés bi tey man الله من كل كريم أكرم gën a pos gën a من takkuwaat آمه أم خير liggéey bi nga xamante ne ni moom lañ nekk to jamono ji ñu toll nii dara الله من كل كريم أكرم ci liggéeyal sëñ bi ndax tamit lii moom liggéeyal sëñ Tuubaa من dong آمه أم ñu خير fi bay di la fàttaliku bu baax kon li ñu war mooy nañu góorgóorlu ci liggéeyal sëñ bi to kennal ko أظلم له كلك عن liggéey bi nga الإيمان xamante moom nga nekk muy Mboyeen Leral TV ولا ñu ngi ñaan suñu borom nangu ko من def ko ay télé رحمة wax dëgg may sa gis nañ wax dëgg liggéey bi wax dëgg macha allah وجب الصبور بلا كفران من بوزاي والنغام
فجوا